mbokk internet waaw dama yoroon J5 bu am FRP gën koo xam ci compte Google waaw léegi pour génnee ko toujours da ngay connecté internet connecté naa ba pare damay ñëw ni damay jël samay ñaari loxo ma teg ko ci écran bi ma bës duma bàyyi de appilon gis nga mu andi ma fii pare damay def nii ma bës L après nga dugg fii paramètre waaw pare tamit soo duggee fii da ngay defaat L nga def fii suspendre les commentaires pour nga fay toog baag bi mën a liggéey waaw nga wàcc ba fii ñu bind condition d'utilisation nga dugg internet pare fii ci barre de recherche bi nga tapé fi www.ncreader.com/ gis nga samlock voilà mu ngi nii ci kaw nga jël ko lii lay indil nga télécharger bi direct Google début di téléchargement nga ñëw fii télécharger fii for Android 5 gis nga ñëw télécharger waat for Android 6 c'est bon nga génn waaw mais mun nga duggaat nii pour nga ñëw favori après nga ñëw historique pour nga dem fi nga xool application yi nga téléchargé saa yaa ngi ci téléphone bi quoi gis nga pareegul moo tax soo bësee lii la lay indil waaw pare nga installé Android 5 bii moom ngay mujjee quoi waaw pareegul ñu patienté ba mu yegg pas encore waaw for Android 5 moom ngay installé gis nga après nga ñëw fii FRP lock nga installé ko ouvrir nga ñëw fii connecté via le navigateur waaw ok ma ñëw léegi fii nag danga fiy dugal compte Google bu la neex rek nga dugal fii
fàttali leen fii da ngay créer compte Google wala fu la neexee foo mënti jëlee compte Google rek nga dugal fii incha allah dina dox. pare nag ma dugal sama mot de passe. gis nga dugal naa sama mot de passe ma def nii connecté. ku baax loo bëggoon. gis ngeen. jeex na léegi da ngay fay téléphone bi nga taalaat ko. loolu kese la woon après nga def suivant kon ñu def noonu ba beneen yoon ak yeneen vidéo fàttali leen rek su ngeen bëggee di am sunuy vidéo da ngeen di abonné sama chaîne YouTube Samsu Ndiaye Ndiaye FRP quoi lépp lu aju ci compte Google rek incha allah dinañ ko génnee te buñ ko génnee dinañ ko dugal suñ compte YouTube waaw incha allah. ok. sëñ bi wari nga soxla wala Orange Money. Orange Money. gis ngeen compte ajouté léegi yow suivant rek ngay def nii gis nga ignorer quand même waaw gis ngeen compte ajouté accepté. ignorer quand même compte Samsung jeex na quoi c'est terminé kon ñu def noonu ba beneen yoon.